أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk talibé yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santar yàlla bu baax ci bim nu mayee nu fekkwaat jataay bi di ñaan yàlla mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe njort di ko ñaanit mu boole nu jéggal bàkkaar yépp te sàmm nu ba joxal nu ci daraje sëriñ bi di sant yàlla bu baax itam ci sunu jataay bi nga xam ne leemu yàgg ndax leemu yaakaar naa fukki at leemu mat ko ñu ci waxtaane ak di def taaliq ci téere bii di almuridiya nag yàlla dogal na mooloon nañ ko bu yàgg-yàgg fan yi nag dañ ko tekki ci tubaab ba tekki ba génn boole ko moolaatum ñaareel bi nga xam ne ku ko bëgg mboolem jaayukaay yëpp yaakaar na yu bari bokk dana fa dem insha allahu taala ñu ñaan yàlla nongul ko boroom te fay ko ci ngën ji fay ginnaaw loolu noo ngi doon waxtaan keroog ba àgg ci mujjug buntub at tasawuf inda Cheikh al Xadim doon wax ne itam dafa am tukki boo xam ne moom la gaañu baax ñi tukki mooy dox bi ñuy dox jëm ca yàlla dox boobu nag mooy ñu bàyyi ko fii ci mbindeef yi dem ca yàlla loolu nag niñ koy defee mooy seen xol mooy dox ma xol bi la ñuy génne mboolem lu ma yàlla loolu nag du lu yomb ndax doomu aadama daa dëkk ak adduna bii nu ne da ngay judd rek daal di gim sa xepp rek yem ci adduna bii nii moom ngay gis moom ngay dégg loolu nag day soxal sa xel soxal sa xol soxal sa lépp maanaam daanaka ngir nga xalaat yàlla sax wala sa xel dem ci yàlla fi ne day jafe fii ak amoo jafe-jafe bu wér daanaka doo dellu ci yàlla léegi nag fexe ba mbindeef yi ci boppam yëpp génn sa xol yàlla rek dëkke ko maanaam yàlla rek ngay njëkk a xalaat ci lépp moom ngay bàyyi xel ci lépp moom ngay jëflanteel ci lépp loolu du lu yomb loolu mooy dox bi jëkk ci doxam góor yàlla yi buñ demee ba àgg nag ci mbooleem lu may yàlla génn seen xol nag foofee la dox bu njëkk ba yam doxub ñaareel bi ci biir suñu borom lay am loolu nag jubluñ ci maanaam jëmmi suñu borom ji wala iyaasu billahi liñ jublu mooy maanaam léppam day dox ci bàyyi xel jeexiti turi yàlla yi ak melom yi moo tax bu njëkk bi dañ ko tuddee as safaru min al xalqi ila al xaqi bu ñaareel bi ñu tuddee ko as safaru dégg nga min al xaqi ila al xaqi wax ne du génn foofu léegi nag dox boobu yi nag nga xam ne mooy doxub xol la ndax alquranul karim gis nañ mu woote lépp maanaam su fekkee mboolem yi ñuy wax mi ngi ci alquran amul lenn lu ci génn alquran mënoon nañ sax bañ man xadis sax mën nañ cee tegtal waaye bu leen neexoon ñu bañ a génn sax alquran moom seen lenn génn ko mboolem li ñuy wax lépp mi ngi ci itam yàlla defal na leen ci itam dégg goo xam ne itam ñu dul ñoom daanaka fekk amuñu ko ci ay maanaa yu sew yoo xam dañ ko ciy dégg kon suñ borom moo wax ci alquran ne fa firru ilallah keroog wax nañ lu bëree bëri maanaa yu bëri yu tegtale baatub dox boobu wa anna ila rabbika al muntaha ak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ila rabbika rujua ak sayru boobu bëri na lool ci alxuraan fuñ koy déggee kon dox boobu ci lañ nekkoon wax na itam dox bi daa aaje ay mbir yoo xam ne mënu ci ñàkk yooyu la sëñ bi doon wax tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli alladi tanfiru onaati
maanaam faaw ñoom benn jubluwaay te mooy jëmmi suñu borom ji rek leneen du leen yitteel waaw waaw xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada la ma wax ne man lam yurid shay'an siwa mawla nga xam ne yàlla rek mooy doon seen jubluwaay moom rek la ñuy wut moom la ñuy dàkk ci lépp loolu bu amee nag dafa am ay usul yoo xam ne mënta ñàkk ci yoon wi mooy min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu loolu keroog taxaw nañ ci wax ne tuub ak dellu ci yàlla moom luy ànd ak ñoom la ci diirub yoon wi moom ak dox bi moom loolu du teqalikoo ak ñoom moom boo gisee tarixa yëpp sax dañuy wut dogub istixfaar boo xam ne moom bis bu set murid bi da koy def boo demoon ba ca njobbaxtan ga itam doo teqalikoo ak moom ndax tuub moom kenn du ko weesu waaw ndax kenn ku ne foo toll rek am nga tuub goo xam ni moo tolloog yow loolu bu nàggee ci buntu tuub dañ seetlu sëñ bi wax na ci lu bare bare wax na tuubub yéefar bi ak tuubam ak la tax muy tuub day wuuteeg jullit bi itam muslim bi ak mu'min bi ñaar ñooñu seeni tuub wuute nañ mu'min bi ak muhsin bi itam ñaar ñooñu seeni tuub wuute nañ kon tuub mooy loo xam day ànd ak dox bi waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo gën a mucc ci nit ñi ci ay bàkkaar ak yëf gis na suñu borom ne ko wastaghfir li dambika suñu borom wax ko loolu ne ko li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara waaye kon xam ne la ñuy tudde zamb ci yonente bi wuute nag ñeneen ñi mi nga keroog waxoon nañ ci lu bare bare ci lu mel noonu kon dañuy jàll wax ne iktharu huznin dawaman bil qanaati kon doxu góor yàlla mooy dox wuti yàlla aajana tuub waaye aajana itam ragal yàlla ak itam di yaakaar ragal gu ëpp baaxut ndax da lay naaguloo waaye yaakaar ju ëpp itam mën na laa tax a tàyyel ci jaamu yàlla kon ñaar yooyu la murid bi boole ànd ak loolu itam iktaaru xusnin mooy li ñuy wax njàqare nag buñ ko waxee ñoom sufiyanke yi daa am lu mu ci jubluñ ci njàqare yi ñu xam jubluñ ci tiitaangeeg njàqare yi ñu xam ni mooy liñ ci jublu ñoom mooy jaaxle xol ak xol bi ragal gu muy am ci sunu borom tabaaraka wa taala ak bàyyi xel gu mu koy bàyyi xel ci ragal dara raw ko ak ragal itam bañ a àgg masalan ak ragal it sunu borom mere ko loolu da leen def jaaxle xol goo xam ne seen kaw mën na caa bañ a feeñ fi ne waaye seen biir nag loolu la ñuy dund wax nañu mel ne ñu am jafe-jafe ñu nekk ci bu dee ci adduna si xam nga da ñi nga xam dañoo am problème moom xam ne moom daa am lu leen jaaxal xam nga day am njàqare loo xam ne boo gisee xam ne ñii am nañ jafe-jafe boobu nag ñoom dañ ci xaw a ne teewul nag seen xar kanam moom day belli ñuy bég waaye seen xol mooy jàq mooy tiit mooy jaaxle loolu nag xaalu bëgg yàlla moo koy jur nit ki bu bëgg yàlla bëgg dëgg rek day ànd akum tiitaange foo ko fekk ndax day tiit ki nga xam ne moom la bëgg dégg nga muy sun borom tabaaraka wa taala dàq ko xaw de suñ tuwaa wax ne wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa azab xam ne loolu mooy mbugal mi gën a tar ci ñoom mooy yàlla soril leen wala yàlla dàq leen wala ñu rot ci bëtu suñu borom tabaaraka wa taala moo tax na fi ne lu leen yàlla mën a defal ci ay teraanga ak jegeñal ak yëkkati du tax fi ne ñu naagu fi ne boo tax fi ne ñi gën a jege yàlla ñoo la gën a ragal fi ne ñoo la gën a tiit ñoo la gën a dañtalu ci seen bopp duñ nangoo jéem a woote dara mbaa jéem a xam dara mbaa jéem a feeñal dara fi ne mas na ko misaal fi ne gone gi nga xam ne ab liir la fi ne boo yéegoon nag moom ci kaw terrasse bi nii téye ko sa ñaari loxo mu tiim bu xoolee seen pax mi fi ne loo xam nga dana ko wóor ne yow téye nga ko moom doo ko bàyyi mukk waaye fi ne du tax fi ne day gën a jàppaat ci yow day gën a jàppaat ci yow waaw fi ne du la bàyyi mukk day gën a jàppaat ci sa jëmm noonu nag la ñuy mel ñoom waaw lu leen yàlla tiyel boppam lu leen yàlla aar lu leen yàlla jege-jegeel boppam du tax ñu bay ni ko
loolu nag moo doon xaalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ne yonente bi mboolem ñi ko melal dañuy wax ne kaana mutawasil al ahzani mutawasil al ahzani teewul na xar kanam ba dara belli fi ne ñaar yooyu fi ne lu naqaree boole la waaye lu mën a lu neex a dégg la bu yonente bi foo moo ko mës a gis fi ne bëñam bi ngay njëkk a gis ndax daa muuñ waaw dara muuñ fu mu toll sëñ mag bi noonu sëñ mag bi foo ko fekk dara muuñ waaye xol bi itam xusnul xal bi boobu da koy dund kon xusnu boobu moog murit bi ñooy ànd maanaam murit du kuy bayliku nga xam day bég mbég moo xam ne daanaka du kii mën naa mbég ni nag ci biir nit ñi feeñal mbégte waaye xol ba moom waxtu ne dana am ragal yàlla du ca ne dana am tiitaange ko ñu dana am njàqare lu ca ne loo xam ni ndax waxtu wu ne fi ne suñu borom mën a laa soril waaw waxtu wu ne suñu borom mën a laa soril mën a la loolu nag la ñuy ragal moo tax luñ jege rek du tax ñu naagu loolu nag ay ñetti xeet la ba tey mboolem maqaamaati góor yàlla yëpp xam nga lii bu ñuy wax maqaamaat yi mooy lii rek mooy li suñ tudde manaqib ca xoqal bu kaaw maanaam gaa ñi seen dox bi jéego yi nii la fi ne lii ay tolluwaay la am na ñoo xam ne mën nañoo bañ toll ci xaalu tuub masalan nga xam ne fa duñ ko weesu am ñoo xam ne yàgg ci xaw fa ñi nekk ci rajaw ñi nekk ci xusnu bii ñuy wax nii xusnu bi itam fi ne ay axwaal yu bari da ci juddoo léeg-léeg mu tudd li ñuy wax xabdu ab xaal la boo xam ni moom ba kaw gi sax mbégte du ci feeñ moom nit kay mel ni ko am jafe-jafe nga xam ne moom du bég du kii daanaka du sawar ci lenn itam du sawar ci kenn du bëgg sax gisee kenn moom loolu xaal la xaal bi nga xam ne moo koy wutalee rek boobu mooy dañuy wax bastu mooy mu bég mbég mu talli nag moo xam ne moom day xàq taay dem kii nga xam ne foo ko fekk mi ngi ci bastu nag moom xaal bu dansé la moo tax dañuy wax ne suñu borom bu la jegee ñalee ne la toogal ci kaw tapi bi da wax ne iyaaka wala imbisaata maanaam bul tàlli ndax fi ne bastu moom mboolem tarxiis yëpp ci bastu boobu lay xaalu mbégte moom yi xaalu farax boobu ci la juddu waaw te mbégte mi bu ëppee mën ngaa ñàkkee ñaawal ay teggin fi kanam suñu borom fi xadara ba ñu delloo la nag ca fa ñuy yeew jur ga ca gétt ga moo tax kon xusnu bi mooy xaalu murid bi nga xam ne moo gën a moo ëpp solo waaw xaal bi benn la waaye fi ne day am njëlbeen gi day tudd xawfu ak rajaa ginnaaw mu tudd xabdu ak bast ginnaaw mu tudd xëybatu ak lan ak ataaw ak manoo dafa am ay tur daal yu bëri bëri xusnu nag ñetti xaal bu ci ne nag day am ñetti étape yëpp da ci am kii door a jug kii ci digg bi ak ki dem ba àgg kii door a jug moom xusnoom bépp njàqarem lu lépp mooy jaamu yàlla yi nga xam ne bëgg na ko di ko def te mënu ko fi ne loolu mooy tiitaangeem fi ne bëgg na def xiyaamul layli bëgg na di julli farata yëpp di ko booleeg naafila yi muy àndal bëgg na def awraad yi itam di bëgg a def wirdul maxuus bëgg a def saadal yi bëgg a def tijaan xaatam bi mu boole ko ci bu déggee fee lu baax itam lu mu dégg ba ko ca boole xam nga yooyu na nga xam da koy raw loolu fi ne mooy doon njàqare nga xam ne da koy bëgg waaye du ko mën xam nga loolu doomu aadama rek nga am na loo xam ne mënoo ko maanaam xajut ci bis bi daal xajut ci sa jëmm itam ndax da ngaa war a lekk war a naan war a jàngi war a wutib dépense boo dee mag xam nga loolu maanaam day am loo xam ne du ci xaj léegi nag loolu yi koy raw loolu mooy doon njàqareel xolam maanaam waxtu wu ne day am njàqare am lu ko mett ci li mu bëgg lépp te mënu ko li muy yéene lépp te du ko mën waaye murit ba ca digg ba nag muy alxaas sa ñoom seen njàqare weesu na foofu tuuti seen njàqare mooy seen xol génn gi muy génn suñu borom tafriqa farq ak jamu dafa am lu ñu tuddee farq ak jamu mooy waxtu bi nga xam ne yow sa xel nekkul ci leneen lu ma yàlla maanaam gisoo leen itam bàyyiwoo xel leen itam yàlla rek ci la sa xel ne loolu it ay axwaal la moom it man na ko ne man naa nekk ci anam goo xam ni da nga dul gis jëfi kenn ku may yàlla wala doo gis melaw kenn ku may yàlla ay dégg ak gis ak yooyu da nga yaakaar ne yàlla rek moo koy def jëm wala mën naa gën a kawe nag ba àgg ci boo xam ne moom jëmm rek da nga yaakaar ne jenn jëmm am mooy suñu borom tabaraka taala léegi nag loolu nag la ñu tuddee jamoo farq nag mooy sa xel génn ci yàlla dem ci adduna bi nekk ci mbir yi adduna yeeg yéen leneen lu may yàlla loolu nag teqalikoo gi nga xam ne moom la seen xel ak seen xol di teqalikoo ak suñu borom
ñooñi dox ba ca digg ba ñooñu loolu mooy seen njàqare mu leen def njàqare nga xam ne seen xel daal duñ ko mën a tënk ci suñu borom fi ne bu ñuy julli sax dañuy bëgg julli gépp duñu xalaat leneen lu may yàlla waaye loolu da leen të loolu nag mooy doon seen xusnu looloo koy sabab seen njàqare looloo koy sabab bu dee xaas sa nag ñoom ñooy ñi gisatul seen bopp moom jëpp ñu ne am nañ sax nag am goo xam ne day tax ñuy xalaat ay wala ñuy jàq ngir lenn lu aj ci seen bopp moom bu ñuy jàq leneen a tax ak keneen mooy mën na ko dégg ci isharaat yi li suñu borom wax ci alxuraan la yuxzinuni an tadhabu bihi sayyidina yaquba nga xam ne moom njàqare buñ ko defee wala ñu tiit wala leneen ay tax wala jeneen jëmm lañ yërëm wala ñu jaaxle ci mbirum keneen mi ngoog kon xeeti loolu mooy xusnu ci yoon wi la bokk te mooy murit bi moom warta bëgg rek mbëgg mu boy noonu xolam moom war nay jàq ndax benn li war a def lépp ci lu baax defu ko ndax mënu ko jëmmam sax attanu ko maanaam jëmmam ay kattanam attanut lépp li baax te lépp li baax war na koo def loolu yi koy raw nag war na koo jural njàqare ñaareel bi itam ña nga xam ne ñoo ko raw te du leen dab mukk te mu war leen a dab yëpp war na koo xalaat ñetteel bi itam jëmmi suñu borom itam nga xam ne mane na nu ne te gis nañ ko dox ba dem ba sori ba jege suñu borom xëy suba suñu borom dàq ko gis nañ iblis moom moo dàq jaamu yàlla ñëpp waaye gis nañ suñu borom xëy suba dàq ko génn ko ci yërmandeem ci nit yàlla yi bari na ci ñoo xam ne dañuy nekk ay nit yàlla yu jege yàlla di def yu baax yu bari waaye xëy suba dellu ca njëlbeen nga wala suñu borom dàq leen am na ñoo xam ne sax dañuy mujj tubbi masalan ñoo xam ne ñu jëkkee rek tubbi fi ne ngëm yàlla fi ne tawfeex la maanaam tawfeex la joo xam ne suñu borom a ko tawfeexal nit fi ne boo gëmee bul jàpp ni sa man-manu bopp wala da ngaa xam nangam wala déedéet loo xam rek am na koo ko xam te gëmul maanaam tawfeex la zayyanahu fi qulubikum ni ko suñu borom waxee waaw wa karraha ilayhi al kufra wal fusuq du noonu la ko waxee maanaam ay kéefar ak yooyu yëpp fi ne mooy suñu borom moo la koy bañ loo rek nga bañ ko waaye am na ñoo xam ne fi ne ak kéefar da leen a neex fi ne maanaam ak ngëm ci moom day ñaaw ci seen xar kanam day ñaaw ci seen kanam te yow ngëm daa rafet ci yow fi ne yow ku gëmut fi ne kooku moo lay jaaxal waaye ña nga xam ne gëmuñu itam fi ne yow gëm gi nga gëm fi ne moo leen jaaxal yaakaar yow da nga yewwut wala da nga xamul li xew yow it nga yaakaar ne ñoom it benn dañoo xamul li xew xam nga loolu maanaam mooy suñu borom mooy rafetalal mbir ci sa xar ci sa kanam waaw loolu fi ne moo tax tawfeex la kon njàqareel xol loolu daa war a ànd ak murid bi loolu ci yoon wi la bokk waaw murid du mbég mu boy noonu rek mën naa am xar kanam bu tàlle de ndax sëñ mag moom foo ko mos a gis dañuy wax ne muuñam nga ngay njëkk a gis waaye biir gi nag moom xusnu boobu yi ngay dund na ko yonte bi doon defee mooy mutawasilul ahzan sallallahu alayhi wa sallam iktaaru xusnin dawaaman gis nga suñuy wax dawaaman mooy loolu day sax day ànd ak yow xol bi moom xaalu xol bi moom tiit lay doon ak ragal yàlla ak bàyyi xel suñu borom ida dukira allahu wajilat qulubuhum maanaam xol bi nag xaal bi muy am bokkut ak kaw gi fi ne kaw gi moom lu ne mën na cee feeñ waaye xol bi moom wajalul qalbi moo ci ne wajal dawaaman bil qanaati qanaa nag mooy mënees na ko firee ñaar qanaa dana firi doylu doylu rek lay firi sax nag ci ñaari maanaa yëpp ndax doylu ay daa bari xeet fi ne nit ki mën naa doylu ci wàllu adduna nga xam ne tey daa soxlaalul kenn lenn lu ma yàlla rek la soxlaal te lu ko yàlla joxit mu doy ko du xool lu keneen am loolu xanaa la ak doylu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis sayidna sahlu bnu muaz sahlu bnu saad bokk xadisul marfon la boo xam ne wax ne sharaful mumini qiyaamuhu bil layli wa izzuhu istignaauhu an innaas mumin bi dëgg-dëgg ki gëm yàlla dëgg-dëgg teraangaam mooy maanaam dundal guddi gi qiyaamu layli waaye nee na tedd nga am dëgg-dëgg mooy mu bañ a soxlaal kenn dara ku ma yàlla subhanahu wa taala moo tax xanaa itam ci doxu murid bi la bokk murid bi daa war a doylu waaw daa war a doylu
daa war a doyloo yàlla te bañ a soxlaal kenn lu may ku ma yàlla xam ne yàlla noppi na ci lépp fi ne li nga war a am ci wërsëg kenn mënu la ci tee jot fi ne kër ji fi ne jëru ko xëy na doomu aadama day yàkkamti waaye mboolem li war a agsi fu mu mën a jaar rek dana ñëw moom waaw day xool picc yi sëñ bi picc yi ak melantaan yi ñëppay añ ñëppay reer fi ne yonte bi loolu la waxoon sax nee na maanaam law tawakkaltum alallahi xaqa tawakkuli la ruziqtum kama yurzaqu tayru taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam du noonu la mooy gis nga picc fi ne amul leen xam nga nun doomu aadama moom da ngay wut dund boo xam ne dund weer ay ceeb ak nangam denc ko ci magasin bi picc xam nga mënul loolu amul fu mën a denc moom te picc fi ne saa yu xëyee fi ne naaw wuti àll bi fi ne la muy gis sax maanaam fepp bi fa mu ko gis fi ne yow mën nga ko bañ a séen waaye yàlla ko defal gis boo xam ne fu fepp ne dana ko séen waaw nga xool ginaar yi ci kër gi nga xam ne day di wër fi ne gis nga den fi ne ñoom man ngaa bañ a gis yow fepp waaye ñoom buñ jeexee rek dañ séen dara mooy yàlla ñëpp lay wër sagal yàlla yor ñëpp moo tax nag doylu moom boo xasee xam ne yàlla yor lépp nag fi ne da ngay doylu te doylu mooy xaalub murit bi nga xam ne daa war a sax moom it waaw ñaareel bi itam ci la yonente ba nekkoon fi ne lii ñuy wax ni mooy dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw soxna Aïsa radiyallahu anha daana wax ne yonente bi xam nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki yàlla gën a bëgg ci jaam ñi nga xam ne moom wér na ne mboolem lu mu sàkk moo tax te loolu xadis bi alxaakim nett ci Mustadrak Seydina Adama ba muy tuub loolu leeral na ko ne ko bu du woon ak moom du ma la sàkk nga xam ne moom la yàlla gën a sopp ci jaam ñi gën ko bëgg nga xam ne adduna sépp ak mboolem li ñu sàkk fi ne yàlla jëmm ma tax kooku nag fi ne soxna Aysa wax ne moom ab lalam fi ne pajaas la doon pajaas li ñuy wax pajaas nee na kaana firaasu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min udumin wa xaswuhu min liif mooy li ñu tudde pajaas fii daanaka rek pajaas moom nga xam ne ay bant lay doon nga xam ne fi ne tey foo wëlbati ko ak bant sokk la ci la rasul lay daa tëdd ba ni mu fi jóge sallallahu alayhi wa sallam te mënoon naa am lal bu nooy daa ay lal yu nooy amoon na xam nga googu dund sayiduna Anas ibnu Malik nga xam ne mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom wax na ne benn bis dafa am ñu ñëw di jël mburu ci këram waa ji defar mburu ci këram ñu koy jël si mu xool leen waa ji defar mburu yu am solo mu jekkee ko rek yéemu ne ne man ngeen a xewlu de waaye day rasulullah da nekk daf ba jóge fi waaye mburu yu mel nii de mosu koo xewloo mburu woo xam dañ koo defar ba mu jekk nii ñu nga xam dañ koy tàpp ba mu kii neen mburu mu mel noonu nga léegi si nga xam ne mburu gis nga da nga koy xar lu ne nga dugal ko ci loolu rasulullahi mosu koo jëfandikoo waaw nee na fa ma alamu nabiya sallallahu alayhi wa sallam raa raghifan muraqaqan wala raa shatan shamitan bi aynihi qat ni ñuy defee ay gàtt yoo xam ne dañ koy defar ba mu jekk wàjji ko waaw defar ko ba mu mucc ayib loolu yonte bi yooyu yëpp mosu koo xam sallallahu alayhi wa sallam mas naa tëdd ci basang ak romb jaan mas na ci tëdd ba mu jógee basang gi dégg nga def jeexit ci yaram wi jeexital ci yaram wi nee na saxaaba yi wax ko ne ko Seydina Abdullah ibn Mas'ud moo net li xadis bi mi ngi ci Sahih Ibnu Hibbaan moo ko net li wax ne ba mu jógee ñu ne ko waa tañ la wutal loo xam ni da nga ci kii ndax boobu basang gi xam nga day tàppe ci jëmm ji ba jeexital ci ñu ne ko nañ la wutal luñ la ci lalal waaye lam ca teg mooy maali wali dunya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla taxta shajaratin summa raaxa wa tarakaha da wax ne man day adduna maanaam sama digg ak moom dara dama ko moyul sama bopp rek dara adduna daal dama cee amul soxla daal
maa ngi mel ne daal waajoo xam ne doon daa war di tukki dem ba mu yàgg mu digg bëccëg jot mu war a wàcc dallu as tuut ba kër gi sedd jàll diggante soo muy dallu nee na mooy nii ma nekk ci àdduna noonu la jàppoon àdduna nga xam ne moom mosu koo jox jenn yitte waaw gis na soxna yonente bi sax xam nga waa kër yonente bi moom mooy kër goo xam ne fi ne jamono ji moom bu doon jamono ji moom maanaam jenn jigéen ju fay toog xam nga daanaka dootu amati moom soxna Aysa ci moom radiyallahu anha ci hadis bi imaamu muslim netli wax na ne ma akala alu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aklatayni fi yawmin illa ihdahuma tamr nee na ñaari xéewal yu ñu masaa xéewlu ci bis bi benn bi tàndarma lay doon añ ak reer nga xam ne dañ koy saxal de togg añ ceeb togg loolu mës la am moom buñ góorgóorloo ba togg wenn ñam kay la ci des tàndarma lay doon moom tàndarma xam mi ngi doon sax ci dëkk boobu nga xam ne moom noonu la demee léeg-léeg sax ñu tegale ñetti weer neen da leen tegale ñetti weer yoo xam ne ci nu tàgg ci kër gi mu ngok soxna Aysa sax àgg na ci wax ne ku leen wax ne mas na noo suur sax ci tàndarma xam le wax leen ko ne li nga wax wérut nee na maanaam lekk ba suur ci tàndarma xam ne soxna Aysa sax ci ñi mujj dikk ci yonente bi xam ngeen ci la bokk waaw Madina lañ ko joxe waaye gis nga day wax ne man haddathakum anna kunna nasba'u min at-tamri faqad kadabakum ku leen wax ne daanañ lekk ci tàndarma ji ba suurit xam leen ne waxut dëgg ne nag bi nga xamee ne Quraydata bi yonente bi ubbee daal bi ñu ubbee Quraydata daal nee na boobee lañ tàmbali moom am tàndarma di ci mën a lekk ba suur waaye njëkk loolu nee na mosunoo lekk ci tàndarma sax ba suur mi ngoog moo tax nag fi ne soxna yonente bi mas nañu wax sàkku ci yonente bi xam nga ngir mu yokkal leen dépense bi bu kër gi ak maanaam xéewal yi daal waaye gis nga aaya suñu borom ci moo wàcce aaya wax ne ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila yéen soxna yonente bu fekkee ne addunaa leen ñor kaay leen yonente bi na leen fase na leen bàyyi léegi ngeen wuti yeneen borom kër ndax yonente bi moom bu fekkee dañ fi nekk di yokkul dépense bi ngeen ko xeeb naa nañ defal lii nañ leen defal naa bu ngeen mënee muñ daal ànd ak moom ngir yàlla ngeen toog wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara al axira fa inna allaha aadda lil muhsinati minkunna ajran aziman fekkee yàlla leen ñor ak yonenteem ngeen toog waaye bu ngeen bëggee leneen i adduna kaay leen yonente bi bàyyi leen yëpp yéen ñëpp ngeen dem xam nga loolu kon doylu googu ak dund googu loolu mooy l'islam sëñ bi maanaam fi ne l'islam borom xam mi dañ koo théoriser ci geneen anam koo xam day mel ni l'islam moom moo ko adduna ànd nga xam ne moom day mel dund adduna gi rek moom taxoon a jóg fekk adduna maanaam yonte bi xaalu dundam boo ca delloo moom daa wuuteeg mboolem li ñu dund léegi moom yonte bi maanaam dund ku ñagas la doon dund moom mooy dund ko suufiyanke yi nga xam moom la doon dund kon xanaa boobu ci doxub góor yàlla yi la bokk te mun ca ñàkk itam mu teg ci wa zuhdu fi kulli faanin baadahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saaati zuhdu fi kulli faanin zuhdu mel na ne am na bunt moom it duñ ci taxaw lu yàgg waaye dëddu adduna moom it ci doxub góor yàlla la bokk nga xam ne maqaama la moo xam ni kenn ku ne war naa fexe ba àgg ci dëddu adduna nag buñ ko waxee mooy nga génne adduna ci sa xol loolu nag du lu yomb fi ne nit ki mën na koo bëgg sax waaye du tax mu gaaw ci àgg waaye mën ngaa dem nag fi ne jaamu yàlla yeeg awraad yi boo ci yàggee da nga dem ba adduna ci moom dalay soof moom xaal boobu nag mooy bi gën nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daa am ko ma sox ne ko dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ni su ma ko defee sunu borom damay bëgg nit ñi bëgg ma mu ne ko izhad fi dunya yuhibbuka allahu wajhad fima fi aydi nnaasi yuhibbuk wala yuhibbunaka wala yuhibbuk dana ko léegi yow adduna moom boo ko dëddoo yàlla dina la bëgg moom yàlla moom ñi mu bëgg mooy ñi dëddu adduna Sëñ Tuubaa nee na ñooy buuri adduna yi boo gisee ca Masaalikul Jinaan loolu la wax nee na nit ñi itam li ne ci seeni loxo soo ko dëddoo maanaam bu la yitteelut fi mu ne ba tey ñoom it danañ la bëgg
ni ñoom boo dee xëcc ak ñoom adduna du ngeen mën a def moom waaye nag bu fekkee ne lañ bëgg yow moom bëggoo ko fi ne moom da ngeen am jàmm yaa ak ñoom kon dëddu adduna itam dëddu xol loolu ci doxub góor yàlla yi la bokk te mooy adduna nga génne ko sa xol man ngay jëflanteeg moom nag adduna ni ñuy jëflanteeg moom mi ngi mel ne tool bi nga am te war cay bay jumtukaay yi ngay bayee te mooy peel beeg dégg nga radu beeg gopp beeg fas beeg saret beeg jumtukaay yooyu yi nga xam ne moom da nga koy bayee ngir am dara moom nga xam ne jumtukaay taxulaa jóg da ngaa bëgg a dem ca tool ba jëfandikoo ko ngir la cay ñore moom moo la tax a jóg adduna noonu la ñuy def noonu la ñuy jëflanteeg moom jumtukaay la boo xam ni des fi bayee ngir am ëllëg soo ñëwee nag ci jumtukaay yi fas weeg yi ñor la nga di ko xool di kii ni maanaam tool ba dana booy sëñ bi tëdd boo saxee ci jumtukaay yi rek peel bi sama kii ba maanaam mbay ma tool ba dana booy moo tax yooyu du la tax a jóg sa yitte ji gën a kawe du doon jumtukaay yooyu moo tax adduna bu ñu wax dëdd loolu la mooy sa yitte du nekk ci jëmmi adduna ji nii adduna nga koy jàppee ab jaarukaay rek wasiila nga koy jàppe ngir àgg ca meññat ba nga xam ne mooy payuk ëllëg ga te mooy alaxira ak teraanga fa suñu borom di adduna nag moom boo gisee suñu borom ci alxuraan moom alxuraan jépp day maa wax li muy wax mooy lu woyofal adduna lay wax moom léeg-léeg mu wax ne yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'an inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur waxi ala jëmmi adduna moom alxuraan moom waxtu ne da koy woyofal wax ne bu mu leen war mukk ndax lii du dund dëgg-dëgg maanaam dund dëgg-dëgg mooy dund gële fi ne day nuru dund waaye moo ki nelaw sorewut fi ne ku génn adduna ba dem ca adduna bële nga xam ne mooy alaxira fan war a dem foofu fi ne da ngay ci ngay xamee ne fii nu ne nekkate moo ki nelaw sorewut xam nga booy nelaw fi ne da ngay gént nekk ci sa ful la nag moom di dugg ak génn wax lu ne nga def ko waaye boo yeewoo da nga xam ne leen ndekete du woon foo am solo xam nga gént moom nag boo yeewoo rek xam ne lii amul solo dund gi it noonu la mel gént sax ko tane fi ne moo tax fi ne yow dëgg mooy fee kër ga dëgg mooy fee dund ga dëgg moo tax suñu borom fee mu tudde ko alxayawaan wa inna daara laaxirata la hiya alxayawaanu xayawaan mooy ak dund dëgg waaye fii moom liñ fi ne nii daanaka du dund ko am solo moo tax suñu borom ci alxuraan waxtu ne day woyofal dund giinu ne moom waaw almaalu walbanuuna zinatu lxayaati dunia waaye walbaqiyatu salihatu xayrun inda rabbika thawaban wa xayrun amala nga xam day wax ne adduna moom du dara lu may alal jeeg doom yeeg xoy-xoy yi nga gis ni waaw yooyu moom waxtu day wax ne du dara waaw ka sarabin bi qiatin yaxsibuhu zamaanu ma mu mel ne digg bëccëg ndox mi ngay séen ci digg tali bi mu mel ne ndox waaye boo demee ba àgg ci gis ne fii nekkate dara nekku fi njonox loolu yi daanaka sorewut ak adduna du dara moom sëñ bi adduna lu woyof la te dund gi dafa gaaw te gàtt lool itam te fi ne lépp loo jàpp ne dara la fi ne ba di ko waajal ba àgg ca boo ca àggee gis ne du dara fi ne ak ngone fi ne moo ci gën a neex fi ne ngone moo gën a neex ci adduna waaye boo nekkee ngone da nga yaakaar ne bu ma jàngee ba noppi fi ne ba bàyyi jàng moom sëñ bi maanaam affaire sama lépp dana baax ay bis boo bàyyee jàng fa la coono bay tàmbalee nag ndax fi ne kër moom ci la tàmbalee war nga war a am dépense te dépense xam nga foo koy jëlee liggéey sëñ bi maanaam yombut te liggéey maanaam boo ci amee dara itam fi ne dépense bu sax bu continuer xam nga loolu sa waay moo tax mag ñëpp am jafe-jafe gis nga ñëpp gaaw bi jaww jafe-jafe yu dul jeex fi ne moo leen di xaar fi ne boo lijjantee ba am dara ci alalit fi ne noo koy sàmmee ba mu des say loxo ba nga xam dootu fi génnati loolu fi ne beneen jafe-jafe la boo xam ne te loolu bokkut ak li tax yàlla indi la fi ne nes tuuti itam boo nee bam te bala nga am alal fi ne da ngaa màggat am ñeent fukk at jëm juróom fukk ay wéré dee ñëw nag ay jabeet ak yu kenn xamut ñu aaye la ceeb bi aaye la xam nga
ma adduna ci moom day kër gu xajam moom maanaam dund gu sell fi ne amu fi benn yomb fi amu fi yomb fi ne maanaam dund gu neex gu sell ku la ko fi waxee da lay nax amu fi maanaam amu fi te ne gis ñoo xam ne jàpp ne moom mbirum soxna yi daanaka moo leen kii jàpp ne bu ñu amee soxna waaye soxna sa boo lijjantee ba am ba bañ may la ko keroog la beneen coono tàmbaliwaat ndax maanaam moo tax nes tuut fi ne nga gis jafe-jafe tàmbaliwaat ngeen am jafe-jafe dara lu sell safa bu amu fi ne maanaam kër gu xajam la moo tax nag adduna moom suñu borom da ko soxlawul ci boobu li yonent bi wax ne maanaam suñu borom da ko peese ak laafum yoo ëpp ko solo fa suñu borom waaw fi ne suñu borom bu ko soxla woon yéefar du fi am dara waaye boo gisee yéefar yi mu bàyyi leen jox leen adduna daanaka nga xam ne ñooy ëppale adduna loolu mi ngoog adduna moom kërub natt la maanaam li la ci musal nga xam ne fii ab nattu ci lañ ne fi ne boo jàngee bu dee ci école yi boo jàngee ba njàng mi jeex dañuy def li ñuy wax ixtibaar wala imtixaan moo xool li nga doon jàng natt la ixtibaar boobu yi nag adduna bii noonu la daaru imtixaan la natt la xool suñu borom wax ne kayfa taamaluuna linanzura kayfa taamaluuna xool li ngeen di jëfe ak naka ngeen koy jëfe ak ci jan yéene nga koy jëfe ak ci ban anam ngeen koy jëfe ban xaal yonte wax ne inna dunya xulwatun xadiratun wa anna allaha taala mustaxlifukum fiha fa yanzuru kayfa taamaluuna fattaqu dunya wattaqu nisa loolu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon adduna bërëb la boo xam ni mën naa neex lool waaye nag yàlla leen fa indi ngir nattu leen di xool naka ngeen di def ak naka ngeen fi doxee waaw naka ngeen fi doxee moo tax ne na ngeen moytu baax a baax a baax adduna te bañ koo dugal seen xol moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayidna Abdullah ibn Umar dara wax ne daa ma sa jàpp sama mbagg ne ma kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabilin kun fi dunya ka annaka garib waaw adduna boo fi nekkee na nga mel ne ku ab doxandem wala maanaam waa joo xam ne da doon tukki ba jàdd fi bërëb rek war a dem fii moom du jëbluwaay ba xam nga dañ fee tukki si rek Sëñ Tuubaa daana wax lu bare bari mooy xam ne bitim réew mooy fii nu ne réew ma dëgg-dëgg mooy foofu nu jóge woon jataay yi weesu waxtaan nañ ci tukki maanaam dox bi nu dox fi ne nun dañoo jaar fu bare ba doo agsi fii nag mooy kër gi nga xam ne dañ fiy jëfe moom nga xam ne moom li nga fiy def mooy taxdiit mooy wane fa nga nar a jëm ëllëg yàlla moo nu sàkk xamoon suñ lépp nu nekkoon masalan nga xam ne amuñu woon moom na jamono yoo xam ne suñu borom rek am tekki sàkk mbindeef yi def leen ci ay bërëb ruux yi am na fu mu leen dajale woon ba kenn ku ne sax ñëw fii jot nga ñëw fii nag fii boo fi ñëwee nag ci dañuy xool nag li ngay def nag boo fi nekkee caaxaan nag topp sa bànneex ak wut alal ak wut adduna ba faatu jot boo demee ñu dugal la sawara duma la foofee bu fekkee nag ba mu fee ne nag xam ne fii daa am lu la fi indi dégg nga nekk ci liñ la digal boo demee ñu teral la loolu rek lu yomb yomb la hadaynaahu najdayni falaqtahamal aqaba hadaynaahu najdayni suñu borom mooy ñaari yoon yi yoonu maanaam mbaax ak yoonu sawaan ba yàlla ñu yàlla musal ci dër moo tax kon adduna ab imtixaan ci lañ ne fi ne tey bu fekkee ñi nga xam ne dañuy jàng ci école yi xam nga dañu defal benn bërëb faslu boo xam ne classe boo xam ne kenn ko nañ la jox sa këyit dégg nga ak big laaj leen ay laaj xam nga noonu suñu majalis bi daanaka amul ixtibaar léeg sax ñu ngi ko ci tàmbali waaye ixtibaar xam nga noonu la dañ lay teg téere yi dañ koy teg fële xool la xam ndax lii xam nga ko wala déet ñu jox la këyit ak big di la laaj léegi nag diir biñ lay ixtibaar noonu nag soo fi nee ñu ko këyit ba ak big ba toog fee di xool kaw geeg lamp beeg li xew fi kii nga xam ne yow moom yitte woo bind maanaam liñ la laaj yitte woo cee tontu wala ngay xool dégg nga taabal yeeg kii beeg di seetaan di xool di téen ak kii ba waxtu wi la mayoon jeex maanaam njàng moomee benn doo jàll moom maanaam zéro lañ lay may te jafe-jafe mooy bu dee ixtibaar adduna si ne noonu la demee boo fi nekkee di wiir wiir fu ne nga xool ko lu ne nga jëm koo découvrir lu ne nga jëm koo dañ kumpa
ba heure bi nga fi war a def jeex xam nga da ngay dem boo demee nag zéro lañ ne may boo dañ la may zéro mun la dugal àjjana moom zéro moom sëñ bi te jafe-jafe bi mooy fële nu jëm sëñ bi lu ko gën a wér fii ne daa amut te benn minute rek am ko jafe-jafe foofu fi ne adduna da ko jërul ci moom adduna ci moom daa jërul dara àllaaxira waaw sawara sëñ bi benn minute sëñ bi maana ëpp na fa laa lay wax sawara sëñ bi maana adduna jëru ko de ngay xool maanaam cin yi imagine cin yu mag yi rek cin yi nga xam ne moom bu xew jotee cin yi nga xam ne moom la ñuy def mbana yi nga xam ne moom la ñuy togg bu ñu ko defoon ndox ba mu tàng ba mu bax ñu dugal la ci masalan benn minute yow sa benn minute mënu ko jëne te moom dañoo xam ne jant bii ngay séen nga xam ne ak tàngooram bii fi ne moo ko ferñeent li tollal ci sawara ëllëg boobee te sawara ëllëg ay kër lay doon moom yoo xam ne moom yow rek a fi ne kër gi yaa koy moom ay pax xam nga li ko suñu borom waxee ci yàlla bi sararin kal jibaali xam nga sararin kal jibaali sëñ bi ferñeent boo xam ne moo ko montagne tolloo xam nga sëñ bi woo ferñeent sawara boo ci àggee kenn xam nu mu toll maanaam ñun fii ci adduna bii ni 100 degré daanaka mooy li gën a kawe ci tàngoor jant ba dana mat ay 500 et quelques degré te loolu ferñeent soriwut ak ferñeent ci àllaaxira xam nga kooku sëñ bi nga bëgg a dëkk nag ci dëkk boo xam ni maanaam amul perong nii suuf gi moom sawara la da amul perong miir bi sawara la mbub mi ngay sol sawara la amul lekk amul naan maanaam boo dee ba bëgg a naan maanaam dëtt yi nga xam ne mooy génn ci gaañ moom dajale bëgg la ko jox xam nga sëñ boobu sëñ maanaam ëpp na way fa moom maa jar na nga bàyyi adduna sépp te li jënd sa bopp ngir bañ faa dugg te maanaam feex ba nekk ci lu wér a wér nag moom xam nga seen Abdou Khoudoss mi dara wax baat bu am solo dara wax ne àjjana ku la ko yombalal nar na la ko xañ xam nga nekk fi di dig sa bopp yoo xam ne wóor na yow moom lii moom dem wut nii buñ àggee rek gis sëñ bi mu dugal na xam nga loolu yow mën naa dégg loolu waaye fi ne man nga àgg doo gis sëñ bi de sëñ bi man nga àgg sëñ bi diir bu yàgg doo gisee ak sëñ bi ndax sëñ Tuubaa ci moom dara wax ne Allah yowmal xiyaam am na ñoo xam ne maa ngi ñoom duñ gisee ndax lañ ne dama cee nekkutoon sëñ baat boobu sëñ Tuubaa da ko daana wax ne àjjana joo xam ne lu la neex def lu la neex wax àjjana jooju man awma ko fu ko way dégg nag mën nga faa dem moo tax nag adduna moom lu mat a way fal la fi ne yii ñuy lijjanti xam nga ne gis ñoo xam ne surtout jàngkat yi ñun sa kala gi jàng booy doog a jàng ni da ngay bëgg a lijjanti adduna sépp jàpp ne maanaam da nga réew mi dañ ko war a soppit nangam loolu fi ne day yàq day maanaam gis naa ne lépp solo mooy yow fexe ba soppi sa bopp rek lijjanti sa bopp laa yughayyiru nu ko wax laa yughayyiru maa bi qawmin Allah hatta yughayyiru maa bi anfusihim waaw suñu borom fi ne tey bu kenn ku ne lijjanti woon sa bopp soppi sa jëmmi bopp rek ba sa bopp jag réew mi pay jag ba président sax duñ ko aaje police yooyu yëpp ba duñ ko aaje mi ngoog kon dëddu adduna adduna fii kulli faanin mooy lépp adduna maanaam lépp ci fanaawu la ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu adduna dara lu am solo lu sax ni amul lépp fi ne maanaam lu deera fi ne daanaka dina dara lu dund dëgg-dëgg loo xam day dund sax amul nawet bi gis nga bu nawet bi jotee gis nga dañuy gis ñax mi génn naat lool waaye nes tuut nga gis lépp ruus adduna sépp nag noonu la wala lépp dégg nga kullu man alayha fanin loolu seen borom wax adduna moom lu ñàkk solo la lu gàtt la lu woyof la ay xoy-xoy la daanaka moo ki gént soriwuñ ba tax na jërut yàq sa àlaxira dara adduna daa jërut àlaxira waaw mi ngoog baadahu waraun nag dama xamul dana ci xajam déet waaye wara moom mooy li nga xam ne nag moom moo ëpp solo ci lépp moom nit ki mën naa baax lool te du àgg ci wara moom mooy li gën a jafe mooy sàmm moom mooy li gën a jafe moom te mooy li ëpp solo lépp nag te sàmm mooy lépp looy gam-gam le baax na ak baaxul nga xam ne man naa baax mën naa bañ a baax nga ne ko fa ñukk fi ne boo gisee sufiyanke yi loolu lañ rawee ñi ci des ñëpp fuqaha yi xam nga daa am loo xam ne moom dañ koy daganal waaye ay xajam-xajam da cee ne masalan ci biir ci misaal
misaal naa ko ba tey fii fuqahaa yi ak jaamu yàlla mën nga caa yéenewaale meneen mbirum adduna masalan mën ngaa aji màkk goo xam da nga ciy yéene commerce waale fa jaayale fa sa marchandise xam nga su fekkee yi nanguñ loolu ñoom dañu jàpp ne aj moom yàlla kese moo war a tax bul ci yéenewaale leneen lu may yàlla waaw maanaam bul ci yéene ji daal bu ci dara dugg lu may ne def ko ngir yàlla rek waaw ñoom nanguñ loolu fuqahaa yi nag nangu nañ moom dégg nga ak jaamu yàlla ngay fi ne tey fi ne tey alquranul karim xam nga jàngi daa am yu ci ne ak yu bare bari daal ci keroog waxtaan nañ fi yu bare bari yoo xam ne ay jaamu yàlla waaye nag daa am lu cee ne nga yéene waale ci nag leneen loo xam ne bokkut ak suñu borom nga xam ne leneen ne tax nga xam ne mbirum adduna la loolee sa wér-gi-yaram wala yu demee loolu fuqahaa yi nangu nañ ko waaye sufiyanke yi nanguñ lool moo tax sufiyanke yi ñoom ñoo ci sàmm la ñuy dund sàmm nag ñetti xeet la mën nañ ko gàttal rek ngir bañ cee jaar ndax keroog am na mbokk mu ne man ni ñuy doxee ni dafa yeex daanaka benn baat rek dañ ci def ab jotaay waaye gàttal kon mooy waaye yaakaar naa doxin wi itam wàññiwul dara nii mën nañu taxu rek ndax ginnaaw jotaay moom kenn xamut fu mu yem ñu yemale ko rek bu téere bi jeexee baax na bu jeexut it ñu xam ne kon yaakaar naa alwara mën nañoo bàyyi bii di ñëw nu ñëwaat ci bëggoon na ma jeexale ci ñaari mbir yoo xam ni keroog dañ ko junjoon te mooy jataay bi mujjoon benn bi mooy keroog ki doon laaj lu aju ci julli mbooloo dama xamul ñëw na tey am déet ki doon yàlla mi ngoog waaw xam nga xadis bi ma doon wax nag dama caa juum daa am beneen xadis bu ma ko jaawaleel xadis bi yonente bi wax ne laqad hamamtu an amura bi xatabin fa yuxtaba summa amura bisalaati fa yuaddana laha summa amura rajulan fa yaumma annaas summa uxaalifa ila rijalin fa uxarriqa alayhim buyutahum xadis boobu wér na moom xadis bu wér na moom amul sikk ndax imaamul Buxaari ak Muslim ñëpp nett nañ ko dëppoo nañ ci daal xadis beneen ba nag mooy la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi boobu moo am jafe-jafe boobu moom li ci gën a wér mooy Seydina Ali yu moo ko wax waaw boobu moo am jafe-jafe boobu moom nettali nañ ko ci ay nettali yu bare bari yenn yi jaar ci Seydina Abu Hurayra mi ngoog yenn yi jaar soxna Aysa waaye yooyu yëpp am na jafe-jafe xëy na du jar ñu taxaw ci jafe-jafe yi ci ne am na jafe-jafe moo tax li ci gën a wér mooy Seydina Ali yu dégg nga moo ko wax la salaata li jaaril masjid illa fil masjid même bu fekkoon xadis bi wér na itam borom xam-xam yi tawjiih nañ ko comme ni nga xam ne alxajju arafa masalan wala da nga koy dégg alxajju arafa maanaam ak lu mel ne laa yuminu xam nga xadis yi wax ne laa yuminu ahadukum nangam maanaam iman kaamilan la ko yenn borom xam yi di tekkee la salaata kaamilatan illa fil masjid am na ñoo xam ne noonu lañ koy tawjee xadis bi ba demoon na waaye lu mën a xew keroog liñ ci waxoon daal mooy julli mbooloo moom daa bokk ci yi nga xam ne fi na am na mazahib yoo xam sax dañ ko def faratoom nga xam ne mënta ñàkk nga xam ne daa bokk ci li nga xam ne moom yonent bi da ci daa soññee lool te fonkoon ko gis nga li wax ci xadis bi nga xam ne moom wax ne bu ma amoon ku ma jiiteel fii damay wut rek ba muy fekk ñi nga xam ne ñëwuñu te amuñu ngànt dégg nga ma lakk seen kër yi loolu xadis bi li mu mën a rek mooy yitte ji nga xam ne moom la yonent bi joxoon julli mbooloo ak fonkloo ko rawatina nag defe ko jàkk mi nga ko yaakaar naa lool rek lool la waaw keroog itam junjoon nañ loo xam ne sax xëy na du lu am solo lool mooy li ma la wax ne jëmmi jëf yi nga xam ne moom la jaam bi jëf moom du moo koy tàbbal àjjana waaye yërmaande yàlla moo koy tàbbal àjjana loolu nag lenn am na ci benn sew am na ci mooy jëf yi ngay jëf nag mooy wane daraja ya ngay am ci àjjana itam moo tax jëf mënta ñàkk ku jëfu dara fi ne mën ngaa bañ a dem àjjana waaye boo góorgóorloo nag suñu borom xam ne bëgg ngaa def lu baax ci la lay nongul jëf yi dégg nga tàbbal àjjana waaye li ngay jëfit ba tey ci mooy ci la ñuy sukkandiku ba xam
wala suñu borom wërsëgal la bërëb ba nga war a ne ci àjjana dara jaar yi daal ci àjjana sa jëf moo la ci yóbbu waaye dugg àjjana nag yërmande yàlla moo ci géey loolu daa mel ni ko wax nañ ko ñaar yi laa bëggoon a waxaat yaakaar naa bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottale ko bu fekkee am na benn laaj wala kii ñu mottale ko waaw rawaxu ak rayxaan macha allah loolu teñ ko bàyyi loolu xaaj la mbaa lalu ci tafsir teñ ko bàyyi bii di ñëw dégg nga tafsir moom wala ma ci wax lu ma xamut bii di ñëw ñu xoolal ma xoolal li ci borom xam yi wax insha allahu taala nettali la ko majzuub mooy lan majzuub waaw majzuub de ci tasawuf buñ ko wax mooy koo xam ni dafa suñ boroom moo ko xëcc ni ma ko waxee léegi rek dox bii ñu doon wax léegi mu jekki-jekki xëccal ko boppam xolam génn mbindeef yëpp jekkee génn ci yàlla rek di ci ron yàlla rek nekk ci maanaam mu jekkee àgg ci yàlla ci anam goo xam duxut wax ne suñu borom ko xëccal boobu loolu nag ka koy def kay nga xam ne moom la suñu borom xëcc nag ay xeet la am na ci ñoo xam ne ni mu leen di xëccee gaawaay bi day tax seen xel ci boppam daray àdduna fi ne dootuñu ko ci xamati dundu àdduna gi da leen di ump nit ñi daanaka dootuñu mën a te jëflante ak ñoom ndax la ñuy wax sax ak fa ñuy waxee nit ñi duñ ko dégg nit ñi ay dof lañ leen di jàppe mi ngoog ku mel noonu nag xaal boobu jës bu daal mooy ko xam ne suñu borom ko xëcc allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu yajtabi ilayhi man yashaau mooy ñu njëkk ñi nga xam ne suñu borom a leen tànnal boobu xëccal leen boobu am na ñoo xam ne da leen di jaarale fi mu jaarale ñëpp ci biir xëcc gi ñuy dox ndànk-ndànk ba àgg am na ñoo xam ne da leen def tawfeex danañ àgg te duñ am benn jafe-jafe maanaam duñ ñoo nit ñi daal duñ juyoo danañ xam li xaw di kii am na ñoo xam nag xëccin wi ak doxin wi day gaaw ba dootuñu bàyyi xel daray àdduna dañuy jëkkee seey li ñuy wax fanaaw seey ci biir dégg nga maanaam sunu borom ak i jëfam ak i nga xam ne seen xel ci boobu moo dul xamati dara lu may yàlla loolu nag bu baax dañuy umpale adduna bi daanaka am na ci man ngay àgg sax am nañu àgg sax ci ngay wax ak ñoom te duñ la dégg masalan duñ xam li ngay wax ñoom it la ñuy wax man ngay wax fii jotaay bi di wax nangam ñu wax ci yeneen wax yoo xam ne bokkut ak li jotaay bi wax bu ko dee gaa yëpp nañ kii sëñ bi xel mi neexul seet nga li mu bëgg xaal bu mel noonu la leen tudde jës bu nag ay xeet la am na ñoo xam ni dañuy xaal boobu buñ ci àggee dañuy dëppaat dox ba xam yoon bi ñooñu buñ dëppaatee ba agsi mën nañoo nekk sëriñ mel ne kaw terrasse bee nga gis ki nga xam daa jekke ñu jële ko fii ne ko coppet fii rek yóbbu ca kaw xam kooku xamul fu mu jaar faaw mu jaaral ci escalier ba wàcc doo ko mën a ànd ak gaa yi tegtal leen yóbbu seet nga ne mu wax am na ñoo xam nag mën nañoo jaar ci escalier waaye jaarin way gaaw xam ne jës bu lay doon waaye jaarin way gaaw kooku ba tey xëy na mu mën laa tegtal yoon wa loolu la ñu tuddee majzuub léegi majzuub nag ay axwaalam day xorom moom mën nay def yoo xam ne nit ñi duñ ko xam mën naa wuteeg zahiru shar'i yi itam ne mën naa digg koor mën naa jot nga gis ko ci marché bi muy lekk ka naan fekk moom yàlla ci moo ko diglut woor ndax benn daa jóge ci tukki wala mu nekk ci safar wala mu nekk ci tukki xam kooku wër bu ko neexee bañ a woor nga xam ne yow maanaam yow da nga koy weddi moom da nga naan kii baaxul moom fekk loolu la ci bëgg sax moom am na seen biir ñu tuddee malaamatiya nga xam ne ñoom li ñu bëgg mooy nit ñi weddi leen loolu bari na ne ñoom nag duñ doon sëriñu kenn kenn warut a jébbalu ci ñoom ñaan lu sax dañu aaye nga def leen ndax boo leen ñaan lu mën nañ laa ñaanal xaal boo xam du gën ci yow waaye da nga leen di war mal te bu leen dingante itam ndax boo leen dingante yàqu am na ci ñoo xam nag ci ñoom ci seen biir yàlla mën na leen a tàggat ngir ñu defar benn nit rek comme ku mel ne ki ñuy wax Mawlaana Jalaaluddin Rumi sëriñam daanaka benn teel bi rek la am muy Samsuddin Tabrizi moom ab daanukat la woon comme ki nga xam majzuub boo xam ne moom
benn bis daa ñëw ci jàkka ji dégg nga di waxtaan ñëpp sëñ bi maanaam naw ko ci wax ji am solo lool ci ëllëg sa nag ñu ne ko daal ka faaw nga defaat waxtaan mu ñëw ba ñëpp toog dégg nga ci biir jàkka ji mu def ay ngelawal yoo xam gaa yi ne kii sëñ bi ab dof nu ngeen koy waxtaan la dof xam nga kooku la lan la xam nga kooku moom fekk moom waaye taalibeem nag moom borom tarixa la fi ne maanaam mawlawiya fi ne tarixa bi ñu al mawlawiya mooy sëriñ ba mooy Jalaaluddin Rumi dégg nga waaye kee moom booba lem jiwlu mooy moom lu ko may dañ ko daa defub sëriñ fi ne loolu lay bañ dëkk bi dañ ko daa def fonk kii ko bi mu ñëwee fekk Jalaaluddin itam ci dëkk bi njëkk bépp fonk muy ab faqi boobu faqi la woon moom daay def dars ñëpp fonk kii ni ba mu koy tërbiyee fi ne lu ne def na xëy na suba yabal ko ca baar ba di ko jëndloo sàngara nga loolu waaye booba Jalaaluddin itam di koo xam ni moom it booba du am nag doogu am na pas-pas dem ca baar ba nam ko wax rek ne ko jaay moo ñu jaay ko mu yenn ko waa dëkk wépp nag ci lañ ko weddee ne kii sëñ bi amul nag fi ñu ko tegoon muy dugg ci baar bi waaye yu ñëwee da ko sotti nga ne jëfandikoo ko waaye boobu li mu bëggoon a damm ci moom mooy maanaam rëyu fuqahaa yi nga xam ne da ngay jàpp ne xam-xam boo ko amee sëñ maanaam boo ko gaañi nanga loolu lay damm ci ñoom loolu doon damm ci ñoom seetlu nga mu ko mi ngo kon loolu mooy gàttalu loolu man kat xaw ma ay tur kat man nag may laaj li boo tuddee tur rek jafe-jafe day am ki nga wax ma xaw ma ko wax dëgg yàlla koo xaw ma ko wax dëgg yàlla kooku nga xaw ma ko sëñ bi laaj yi daa man kii da ko bind boo amoon ko ko mën a jàng wala nga jege te jàng ko sëñ Bousso moo bind di xanaa ana sëñ Bousso bind mi neexut a xam de te nga ko jéem a wax te nga anu si ni te jéem ko wax ma xool ba xam dinaa ci mën a tontu jege sil nii jege da ngay ñëw ba nii rek nga wax ko looy laaj kan ci ku doon wax ci xam-xam waxul ci xam-xam man maa wax loolu mu ne déet loolu de boo ko waxee kon nag fàtt naa ko seen laaj déet waxuma loolu de waxuma loolu mosuma ko wax de xanaa loolu mosuma ko wax de xanaa wut la mais ko waxuma loolu seen laaj sama sëriñ maanaam xam nga daanukat man léeg-léeg baat boobu ma tudd ko waaye jubluwuma ci ni ko ñu bari waxee li ma jublu rek dina gis nga sëñ bi ma tudd léegi Samsuddin Tiblisi ma ne daanukat la waaye li ma jublu mooy koo xam ni dafa seey ci yàlla daal ba ay jëfam daanaka dootu ci bàyyi xel mi ne fi nga xam ne la muy jëf ni mën naa wuuteeg li nit ñi xam wala pas-pasam ak pëstéefam bu kawe tax muy wax wala mu jëf loo xam ni du bokk ak fi nit ñi ne lu mel noonu lay tuddee daanukat la rek loolu du sikk daal daanukat fi ne daanukat sëñ bi daraja la daanukat mooy ñi nga xam ne ñoo nangu goo xam ne moom amatul lu ñu seetal xam nga borom xam-xam moom ñooy gëstu ak lu ne ñu càmbar ko waaye daanukat mooy goo xam ne amatul lu muy gëstu moom daa nangu moom xabul la am boo xam ni amatul lu muy bàyyi xel wala daanukat taw feex la bu fekkee wax naa ko loolu rek laa jublu jëpp ma ne nag wax naa ko ci sëñ bi moom kii moom sama sëriñ la xam nga waaye bu ma ko waxee moom it moom daanukat nun ñëpp daanukat moom mooy koo xam ne daa nangu rek daa nangul sëñ bi bu dee ci biir murid gi bu ñu ko waxee mooy ku nangul sëñ bi ci moom
waaw xam nga xam-xam fi ne borom xam-xam bi léegi day jàpp ne ku wax mu la li nga wax tegul ci xam-xam waaye xam-xam yow nga war a lijjanti mooy lan ci moom maanaam xam-xam mooy li wér rek daanukat yi fi ne la ñuy wax fi ne yow yaa jàpp ne tegul ci xam-xam waaye fi ne mën am mu tegu ci xam-xam fi ne yow lii nga jàng ci téere ñu ne la kat mbir mi nii lay doxe xam nga tey masalan lii ma misaal léegi ki nga xam ne da nga ko gis ci digg marché bi muy xewlu te ñëpp woor xam nga loolu da nga xam ne loolu da nga naan lii moom tegul ci xam-xam fekk moom benn gis na ne weer wi feeñ ne moom gisal na ko boobu xam nga kooku lislaam diggalu ko woor wala mu nekk ci tukki wala mu jóge ci tukki yooyu yëpp lislaam diggalu ko woor xam nga xam ne loolu xam-xam la ci moom bu leer waaye yow xam-xam bi nga am ak boobu moom am daa wuute seet nga ne bëgg a wax moo tax fi ne nun danoo gaaw ci ne nangam dëpp wuta xam-xam waaye xam-xam moom daa yaatu léegi yow da ngay xam lii rek jahilta shay'an wa ghabat anka ashya'u loolu la waajo war ngaa xam li kii ak ban loolu nag mënu ma ko àtte moom mënu ma ko àtte téere si mut la xam naa ne xam nga téere yi moom téere bu ne yow yaa koy jàngal sa bopp ba xool ba xam wérgatal xam naa moom li mu wax daal lu ci ne dana la indil waxi sëñ bi dana la indil waxi sëñ bi gisoo li ñuy wax lépp fi ne ay bayti sëñ Tuubaa la indi léegi nag loola man du ñàkk nag ñu wuuteeg moom maanaam ñu wuuteeg moom waaye li ndax wax ji ne maanaam de xam nga naa nga ma gën a wér moom loolu du yomb nat kenn ku ne fi ne lay gën a wér ci yow du bokk sa morom fi ne yow téere yi nga tudd am na ñoo xam ne téere yooyu fi ne maanaam ñoom intibaaruñ ko fi ne am na ñoo xam ne yeneen téere lañ gën a intibaar noonu lay demee maanaam fi ne te yow xam nga wér moom kenn ku ne liy wér ci yow rek daanaka ak li wér ci say nattukaay fi ne te yow lii nu jàppee xam-xam noonu am na ñoo xam ne loolu si yéen nattukaay xam-xam day jàpp ne loolu du xam-xam fi ne tey boo gisee yéen ñii jàngkat yi ak li ngeen jàng lépp fi ne ay ummi yun la leen état bi jàppe fi ne ndax état bi fi ne mboolem ku jàngut français fi ne ummi yi leen la jàppe waaye yéen jàngu leen xarab moom yaa ngi dégg yéen jàngkat yi dem jàngkat tubaab yi ay ummi yoon ngeen leen jàppe ndax jàpp ne ñu xamuñu lu am solo mi nga xam moo tax nattukaay yi ak fi ngay déparé di ci rek moo am solo noonu bu dee ci biir murid gi moom delluwaay yi gën a mag mooy Minanul Baaqil Xadim ak Irwaawu Nadim ak almuridiyya bi ak yu demee noonu waaye am na ñoo xam ne jëmmi delluwaayu murid yi ci moom boo demee salaf yi fii ne moom delluwaayu murid yi ci moom loolu lañ jëppul man dañ leen i'tibaarul aslan moom noonu ñit fi ne salaf yi seen téere yi itam noonu i'tibaaruñ ko aslan moom jàpp nañ la loolu téere yi poset la yoo xam ne amul solo seet nga bu moo tax nag loolu kenn ku ne yaay natt li gën a wér rek ba ca topp ak kii am na ñoo xam ne muridiyya bi fonk nañ ko ndax muridiyya day wax ci jëmmi li sëñ bi indi woon téere yeneen yi nga tudd ni yooyu siira sëñ bi lay wax yi moom li cëpp ci moo yaakaar na xaw ma ko ci njëkk bind ci li sëñ bi indi ci moom muy ak murid ci moom moom loolu jéem a tasiil di ko indi lu ci ne mu delloo ko ci waxi sëñ bi loolu mi ngoog loolu la yana mi ngoog macha allah laaj yi am na solo lool laaj am na solo lool te boo léegi da ngay jege rek ndax gannaaw boo jege duñ la dégg bisimilah kon xam naa bu fekkee kii bisimilah jaay sil ah waaw waaw waxtaankat yi ne àdduna amul solo waaw ñàkk solo àdduna wax nga dëgg waaw laaj bu am solo la waaye nag loolu li nga war a xam mooy lan mooy adduna ci moom adduna moom Sëñ Tuubaa dafa am na nu fu mu ko misaal ci majmaa yi dafa wax ne mooy lépp loo xam ni yàlla gërëmu ko rek ci adduna la tabbi lépp lu yàlla gërëmul rek ci adduna la tabbi lépp lu yàlla gërëm nag ci àllaaxira la tabbi ak ëllëg xam nga yonent bi moo wax ne ad-dunya mal'unun ma fiha illa dhikrallahi aw aliman aw mutaalliman aw kama qaala alayhi salatu wasalaam maanaam adduna ci moom yàlla da ko soxlawut képp koo xam nag jëmmi adduna ji ak dund gi ak topp bànneex ak xoy-xoy yi ak dund fi rek moo la ñor kooku daanaka la ñuy tuddee ku nekk ci adduna loolu mooy mataaul xurur
xam nga noonu addunaam ñëpp ci ne moom mëne su ko ñàkk itam waa ji gën a baax gis nga si Abdourahman ci biir adduna la ne waa ji gën a doy waar itam ci biir adduna la ne yaa ngi dégg te boo seetloo ñu baax ñi itam ak ñi daanaka ñëpp dañuy xewlu di solu di kii ni waaye ne yéene dañ koy defee ak pas-pas yañ koy defee ak la tax ñu koy def yooyu la ñuy wute ñee moom adduna rek lañ gisuñu leneen ñi itam dañ koy def nag ngir dëgërloo ko ngir mën a dem ci yàlla jumtukaay lañ ko def ngir àgg ci yàlla seet nga ne mu wax loolu loolu la ñu tuddee adduna adduna buñ ko li ñu jublu rek mooy ni ngay jàppee adduna moo koy def lu baax mbaa lu bon waaw bu fekkee da nga ko def jumtukaay ngir dem ca yàlla loolu moom lu baax la lu doon adduna loolu alaxira la fi ne bu fekkee ne maanaam da nga koo def nag jumtukaay ngir adduna kese nga xam ne xamoo yàlla wala jëflante woo yàlla wala jëmmi adduna ji rek moo la ñor loolu la maa yéene daal innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa xadis boobu fi ne ci lépp lay dugg mooy yéene mooy soppi mbir def ko mu baax mbaa mu bon waaw waxtaan yi ñuy def nii nga xam dañuy toog di waxtaan bu fekkee da nga ko def ngir yàlla kese loolu ci alaxira lay tàbbi da nga ci amuk pay da nga ci amuk yool waaye fekkee da nga ko def ngir bëgg nit ñi xam ne ah yow kat am nga loo xam wala boog maanaam nga xam ne adduna rek la ci ñor boo doo ci am dara te du may ëllëg nga ci am julli sax fi ne noonu la demee fi ne julli bu fekkee yàlla rek a tax da nga ci am ëllëg ci àllaaxira lay tàbbi waaye fekkee addunaa tax ak nit ñi gis ne yaa ngi julli xam ne da nga mën ngaa julli xam ne man mokkal nga alxuraan boo fi ne ci àllaaxira lay tàbbi ci adduna lay dugg te boo des la ci duma fi ne ci julli yonte bi wax ne dana julli ba noppi ñu taxañ ko sànni ko mi nga kon adduna loolu rek lañ jublu laibun innama alxayaat duna laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwaali wal awlaadi maanaam adduna loolu rek la daanaka am yëngu la boo xam ne daanaka yàlla daa taxut lépp loo xam ne yàlla taxut nag loolu la ñu tuddee adduna loolu la Sëñ Tuubaa daa am lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko rek fi ne li dagan sax am na ci loo xam ne fi ne mën naa dagan te fekk yàlla gërëmu ko loolu nag day tàbbi ci adduna ba tey waaw bismillah ndax yàlla day topp nit ci maanaam loo xam ne léeg-léeg dañ ko ci obligé ni ko mel ne ñu dëkk ci école waaw du mën a ñàkk nga jaxasoo di yàlla dana ci topp yàlla dana la ci topp de maanaam école bi xam nga dama leen tooñ rek nag waaye gone yi léegi nga wax rek day am gone goo xam ne bàyyi moo koy jël dugal ci école bi te école bi moom jafe-jafe bi am bi ci gën a rëy ci école tubaab bi moom mooy jaxasoo góor ak jigéen moom loolu mooy li ci gën a rëy moom man damaa gis sax ne mooy jafe-jafe moom kese moom fi ne maanaam école bi fi ne la ñuy jàng fi ne ñun ñii ñu ngi koy jàng fii daanaka la ñuy jàng fi ne maanaam xam-xam du yàq benn xam-xam boo xam ne day yàq amul te xam-xam lu ne maanaam lu ne xam ko moo gën réere ko maanaam xam-xam boo xam ni amul njariñ fi ne daanaka amul li ñu wax ne li sëñ bi wax ne wa kulli ilmin bi manaafi'a yëfi sëñ bi déglul wa kulli ilmin bi manaafi'a yëfi dégg nga xam-xam moom maanaam bu amul njariñ amul fi ne loo dégg ñu ne la xam-xam la teñ di ko aaye ko jàng fi ne am na xam-xam yu ñu tuddee xam-xam ñu aaye ko jàng lu mel ne ay njabar ak yooyu waaye loolu day nuru xam-xam te du xam-xam maanaam njabar du xam-xam yaa ngi dégg léegi nag lii ñuy jàng ci école bi ay xam-xam la yoo xam ni nun léeg-léeg mën nañ ko jàng fii ci école bi fii ci daara ji kon jëmmi xam-xam du yàqu maanaam école ba dafa yàq lépp mooy jaxasoo bi góor ñi ak jigéen ñi di bokk benn classe góor toog fii jigéen toog fii léegi jigéen ñi itam dañuy tanaafus ci col gu doy waar fi ne ndax jigéen day bëgg ñëpp bàyyi ko xel te góor ñi ku gën a doy waar fi ne moom la ñuy gën a bàyyi xel góor ñay nekk foofee boog laa bëgg a wax yaa ngi dégg ba tax na moom léegi kenn ku ne la mu gën a doy waar rek moom lay gën a sol loolu nag mooy jafe-jafe école bi moom loolu nag jar na bañ a dugg école nag moom neexul ba neexul waaye loolu jar na bañ a ndax loolu ak yàqute man damaa gis ñoo xam ne dañuy nekk fii baax loolu bëgg lu baax waaye bu ñu demee ci école bi diir bu néew at la ñuy am soppiku jaar ci beneen yoon sëñ bi di dox yeneen di wax maanaam sax xam nga góor ak jigéen bokkuñu góor daa am loo xam ne bu xasee yewwu ci moom jeex na kooku mëne su koo jariñoo te fi ne sëñ bi laa lay wax am na loo xam ne bu xasee yëngu ci yow jeex na maanaam kenn mënut daa jariñoo te
te loolu daa yomb ci biir école bi da ngay dem am loo gis sa bët tegee ci loo xam ni tey da lay jural ngay duggaat di xoolaat yeneen i mbir di xoolaat ay kii nga xam ne yow sa dund ci moom moo yàq njàng mi sax dootu jariñoti dootu la ñorati boo duggee ci ak classe bi sa xel dootu nekk ci njàng mi ci yeneen lay nekk moo tax loolu moom sëñ bi neexut a soppi ndax loolu moom fi ne moom réew mépp ci la ñuy dox fi ne gis gone yi nga xam te dañuy dem ba am bac nga xam dañuy dem jàng fii ci majalis bi dem wuti bac bagu réew mi dem université ñoom it loolu da nga gis ñu bari fi ne loolu day dal da nga gis nes tuut ñu daal di soppi ko dugg ci yeneen nga gis leen ñu soli pantalon yi kenn xamul moo tax fi ne buñ demoon ba mën a am école yoo xam ne góor ñi ak jigéen ñi duñ bokk nga xam ne góor ñi dañu am école seen école yi bopp jigéen ñi am seen école yi bopp looloo baaxoon nga xam ne góor ña fañ ne jigéen du fa dugg jigéen ña fañ ne góor du fa dugg loolu la ñu waroon am ci lépp loolu du ci njàng mi rek fi ne tey hôpital bii nii ngay xool ay góor a fay faj ngay gis maanaam jigéen joo xam ni maanaam ak góor a koy seet fi ne loolu bi seet nga dégg fi loo xam ni loolu ay mbir yoo xam ne sëñ bi kenn mënu ko dégg maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo toll diggante ña leen di visite li cëpp fi ne loolu bu dee suñu dëkk yi ay góor a koy def am léeg-léeg ñu nettali ci koo xam ne moom daanaka jigéen ñi muy seet ci lay jël soxna xam nga lu ne da ci xew daal nag moom xaal la boo xam ni dañuy dund ci réew moo xam ni ak dund goo xam ni maa yenn jëmm rek ak nun suñ kii yi mënuñu ko soppi waaye loolu moom du la gën léegi nag boo nekkee ca biir kii ba nga xam ne te yow sa bàyyi la fa dugal te mënoo ñàkk jàng da ngay jéem a moytu aalamu jigéen ñooñu rek loolu lay kanam moo kii yow fexeel ba xam nga classe bi moom mën ngaa jékki-jékki toogee ca ginnaaw bañ a bokk ak jigéen ñi fañ toog tey damm sa gis itam damm sa gis bañ a xool waaye loolu du yomb itam xaal bi nekk ci classe yi ci école yi moom xaal bu doy war la moom boo xam ne moom ku yàlla dimbali rek teewul nag dañuy gis ñoo xam ne dañuy dem ba université gis ñu nekk ci ay daayira nag lu am solo la daayira yi moo leen di dimbali ba ñu nekkaat ay murid yoo xam ne sax seen positif da lay jaaxal fi ne loolu day am waaye ku ci ne daal war ngaa jéem a moytulu sa kem kàttan ndax lu ko may day yàq maa adduna daa jërul alaxira fi ne jàng moom li tax nga koy def mooy am shahada bi gën a kaw mooy ay licence ak doctorat yooyu loolu boo ko amee am liggéey bi ngir nga am kër ngir nga taxawal kër di mën a dundal waa kër gi kese maanaam xaaya bi mooy loolu li tax ngay jàng mooy am shahada bi am diplôme bi boo ko amee mën a am liggéey bi li tax nga ko am mooy am kër gi nga mën a am kër nga taxawal kër am soxna di leen dundal yàgg sa njaboot kese loolu mooy xaaya bi loolu nag boo gisee maanaam lii gàllankoor bi da ko jërut li ngay jànkonte nii ak lam lay xañ ëllëg da ko jërut daal te adduna moom mën ngaa am xaaya bi mën nga càgg mooy mën ngaa dem ba am kër di leen dundal te doo jaar ci jaar yi donte nag jàng moom lu baax la jàng moom des ci war a soññee jamono jii nu jëm yi day jamonoy xam-xam yi nu jëm nii moom xam-xam da ciy gën a kii ba tax na loolu moom ña ci ne ñu ngi ñaan yàlla defal leen tawfeex am yeneen jafe-jafe nag mooy lu mel ne falsafa bi ñu jàng ni ci école yi ak ay surtout suñu lycée yi suñu kii nii ma gis ñi ci jàngale falsafa bi ñu jàng ni falsafa boo xam ni ca tubaab yi lañ ko jéggaane loolu day yàq xeli gone yi da leen di sikk sàkkalo xam nga ci biir l'islam dafa am falsafa boo xam ni ci biir islam la juddoo ay écoles yu bëree bëri falsafa mashaïya comme Ibnu Sina ñoom nga xam ne sax Aristote ñoom lañ jële waaye am na ci biir islam ay falsafa bu juddoo dégg nga falsafa boobu buñ ko doon dëppale wala ñu dugal ko ci école bi sax mu xaw a baax waaye ñii dañoo jël ci tubaabee rek xeetu falsafa boo xam ne sikk sàkk rek la lay jural moom ci yàlla ak ci diine loolu ba tey da lay jural ñàkk Pastef moom doo gëmati dara daanaka da nga nekk ci mbiri nii rek doo ci gëm dara loolu beneen jafe-jafe la ak yi ni demee daal yàlla musal ci ci loolu moo tax nag ku nekk ci école yi moom faaw nga góorgóorluwaat jéem a ngoy sa diine te maanaam bañ a yem ci école ba daal bañ a yem ci école bi di dem ci daara ji léeg-léeg ak jotaay yeeg yii nii loo xam dana namm sa pas-pas ak sa Pastef di dundal sa ruux daal ndax lee moom ku ca yem mën ngaa sànku te sànku baaxul yàlla musal ci loolu méngoog mel na ne guddal nan
yaakaar naa mën nañu taxaw foofu def ñaan ba ëllëg aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin